أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا كن يجتير الإمام ابن عاصم الإمام ابن عاصم نينا وفي الضروري نك نجي ضروري وفي الحاجي أكي حاجي ما لو xamanteni هو موم min tatimatil asli yi bokk na ci lay mottali cosaan la kal xaddi lu mel ne ki gétañ fii shurbi qalilil muskiri ci naan aji néewi aji màndal wakaati baari kuf isaati sigari ak maanaam bàyyi xel xalam naw lépp boromuk ndawe maanaam dafa am lu mu bëgg a leeral foofu dafa bëgg a wax ne ad daruri ak alxaaji yi almaqsadu daruri ak almaqsadu xaaji yi am na ci àtte yoo xam ne dafay ñëw di leen gën a mottali ak di leen gën a sàmm donte du leen sàmm direct waaye daf leen di gën a sàmm nii daal boo ko xoolee ci ak bi da leen di sàmm te ni mu leen di sàmmee mooy buñ ko sàmmee dana tax sàmm almaqsad daruri yi gën a yomb waaye buñ ko sàmm maqsad daruri yi du yomb day xaw a jafe waaw loolu mooy almutammimaat bokkut ak at tahsiniyaat moom ay mbir la yoo xamante ni buñ ko sàmmee sàmm jubluwaay bi dëgg-dëgg day gën a yomb waaye nag buñ ko sàmmut sàmm jubluwaay bi nga xam ne moom lañ jubloo sàmm dëgg-dëgg mën naa bañ a yomb lool donte mënees na ko sàmm waaye mën naa bañ a yomb bu ñu la ko misaalee lay leer ci misaal mii mu jël lu mel ne naan sàngara nga dem naan ci ab guux bu tuuti sàngara ka shurbi maanaam li mu wax ne kal xaddi fii shurbi qalil muskiri lu mel ne sàngara ku ci naan guux bu tuuti dañ lay gétañ lan moo tax ñu lay gétañ mooy buñ la gétañut yow man nga bu ëllëgee nga naan ci beneen guux bu ëllëgee nga naan ci bu tayee da boo naanee benn guux bu subaa nga naan ñaari guux ba tey mën ngaa bañ a màndi sam xel di fi jóge bu ëllëgee nga naan ñetti guux bu ëllëgaatee nga daan ñeenti guux buñ ko toppee noonu bis dina ñëw nga naan juróom benn guux wala maanaam juróom fukki guux daal di màndi comme que nag noonu la demee nga xam ne yow lii buñ ko teelut a sàmm nga di ko def nii bu yàggee mën laa yóbbu ci nga daal di maanaam li nga xamante ni moom la sariya bëggoon a sàmm dëgg te mooy sam xel loolu doo ko sàmm ndax lii nii mu ngay def maanaam naan tuuti ci sàngara moom taw sam xel fàddu waaye nag boo ko tàmmee di ci naan ay tuuti bu yàggee da ngay yokk ndànk-ndànk bu yàggee nag maanaam fa ngay mujj mooy maanaam naan ci lu bëree bëri loo xam ne day yàq sam xel te sariya la bëggoon mooy sàmm sam xel kon bokk na ci sariya ni muy def mooy dafay indi ay atte yoo xamante ni day tax yow sax doo àgg ci loola doo àgg ci maanaam di def lo di ko naan ndànk-ndànk ba mu yàq sam xel kon nu muy def mooy sàngara si boo ci naanee tuuti mandi woo mooy la waaye dañ lay gitañ lu tax ñu lay gitañ lan moo tax ñu indi atteb gitañ bi mooy pour nga bañ a tàmm di ko naan ndax boo tàmmee di ko naan dana mujj yóbbu la ci nga naan ci lu bëree bëri boo ci naan ndànk-ndànk bu yàggee naan lu ndànk-ndànk yooyu lu tuuti loolu nga ci naan nga xam du la màndal bu yàggee da nga ci naan lu bëri loo xam da lay màndal nga yàq sam xel te sariya bëgg nga yàq sam xel kon loolu defe naa leer kon maanaam almaqsadu daruri daal ni ma ko waxee woon léegi almaqsadu maanaam mukammilatul maqasid moo xam maqasid daruri wala maqasid xaali wala maqasid tahsiniya lu leer naññi la mooy loo xam ne maanaam du sàmm jubluwaay bi du sàmm li sariya bëgg ñu sàmm ko dëgg waaye nag bu sariya indiwutoon àtte bi maanaam mu ci teg nga xamante ni day mottali rek bu ko sariya indiwutoon nit ki nekk ci loolu di ko continuer bu yàggee maanaam la sariya bëgg ñu sàmm ko dëgg duñ ko sàmm bu yàggee duñ ko sàmm waaw mënees na caa jaare daal maanaam buñ ca nekkee mënees na caa jaare bañ a sàmm la nga xam ne moom la sariya bëgg ñu sàmm ko dëgg comme ni ma ko misaalee ci maanaam naan sàngara xam nga ne boo ci naanee tuuti sàngara boo ci naanee tuuti benn guux dañ lay gétañ li tax ñu lay gétañ mooy yow loolu yàqul sam xel te sariya li mbañ nga yàq sam xel waaye nag boo ko tàmmee di ci naan tuuti tey boo yokkee naan benn guux ëllëg nga naan ñaari guux bu ëllëgee nga naan ñeenti guux bu yàggee di nga dem bay naan guux yu baree bari yoo xam da lay màndal te sariya bëggul ngay tàqali ko bu boobaa nga tàqali ko sam xel te sariya bëggul ngay tàqali ko sam xel di yàq sam xel kon loolu defe naa leer na daal maanaam borom xam-xam yi nag dañuy wax ne maanaam minal mushkilaat tawdihul waadihaat maanaam lu leer ba noppi nga di ko leeral léeg-léeg waaye lépp rek yéene ji mooy bëgg mu leer ba ca topp kon mooy moom la joxe misaal mooy li nga xamante ni mooy ba tey mënees na ko misaale ci leneen li mel ne tey xool jàmbur bu jigéen xam nga sariya dafa araamal njaalo ngir maanaam sàmm aw askan
léegi nag xam nga xool jàmbur bu jigéen jotewul dara ak sàmm askan ci ak wet waaye ci ak wet jote na ak moom dara parce que xool jàmbur bu jigéen mooy tax maanaam mën laa yóbbu sa xel dem ci njaalo maanaam boo xoolee jàmbur bu jigéen rek maanaam loolu tekkiwul da ngay njaalo waaye nag boo dee xool jàmbur bu jigéen mën naa yóbbu sam xel ci mën naa def sam xel ci maanaam njaaloog moom wala yu mel noonu loolu tax ñu araamal ci yow nga daal di xool jàmbur bu jigéen kon atte boobu dafa ñëw di mottali la nga xamante ni mooy jubluwaay ba dëgg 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 te mooy maanaam sàmm aw askan sàmm aw askan jubluwaay bi dëgg dëgg mooy sàmm askan waaye xool jàmbur bu jigéen bi boo ko dee def maanaam bu yàggee mën ngaa dem ci maanaam njaaloog jigéen jooju ngay xool léegi nag comme que njaalo googu dañuy bañ nga def ko di maanaam yàqaw askan léegi ñu ne jëmmi xool gi nga xamante ni bu yàggee sax mën laa yóbbu ci nga njaalo sax léegi dañ la koy tere loolu defe naa leer na waaw loolu kon maanaam mukammilatul maqasid la loolu mooy bu dee maqsad daruri yi loolu misaal la ci mukammilatul maqasid ad daruriya ba tey mën nga koo misaal ci maanaam maanaam xam nga julli moom julli jot nga dem julli kooku maanaam day sàmm diine directement waaye nag am na loo xamante ni maanaam du sàmm diine directement waaye day maanaam gën a mottali sàmm diine lu mel ne tey julli bu jotee nga dem julli jee ko ca mbooloo ma di maanaam defee ko ci mbooloo mi kooku maanaam day gën a mottali di gën a sàmm diine ji donte du ko sàmm directement ndax li am solo mooy julli gi waaye nag di ko defee ci mbooloo ma loolu ak di ko ànd ak mbooloo mi wala di ko defee jàkk wala yu mel noonu loolu day tax maanaam mu gën a yomb maanaam sàmm diine ji gën a yomb gën a jàppandi waaw gën a yomb gën a jàppandi ndax bu fekkoon nañoo maanaam da nga koy defee sa kër bis mën naa ñëw léeg-léeg maanaam xëy na nit ki maanaam seytaane man ko ba du julli wala yu mel noonu waaye nag loo xam da nga ko defee ci mbooloo ma maanaam julli ñëpp di la gis wax dëgg yàlla kooku moom xanaa moom da nga daal di xëy daal di julli ji wala da nga gontu bu waxtu jotee da nga daal dem daal di julli ji loolu defe naa leer na loolu mooy bu dee ci almaqasidu daruriya bu dee almaqasidul xaajiya itam buñ ko ciy misaal comme ni mu ko misaale rek moom misaal na ko nee na mooy lu mel ne maanaam sart gi ñu sart ak nawlante ci maanaam loolu nga xamante ni mooy jigéen joo xam ne jigéen ju ndaw la maanaam bu ko kilifaam di maye mu bàyyi ci xel maanaam kam koy may xool ba xam maanaam bàyyi xel ba nga xam ne ñoom ñaar dal maanaam ñoo tolloo dayoo ci lan maanaam bu fekkee ne jigéen gi dafa am xaalis kam koy may na doon ko am xaalis bu dee jigéen gi dafa ñàkk kam koy may na nekku ñàkk maanaam ñu tolloo dayoo daal ñu tolloo daraja waaw waaye jël koo xamante ni maanaam dafa am xaalis lool dem may ko gone gu jigéen koo xam dafa am xaalis lool dem may ko gone góor goo xamante ni yorut dara loolu du bokk ci alkafa maanaam itibaarul kafa nawlonte kon nawlonte kooku dañ ko cee war a bàyyi xel wala moo tax ñu ko ciy bàyyi xel xam nga da ngay bàyyi xel ne jubluwaay bi nga xamante ni moo taxoon sariya yoonal maanaam denc soxna mooy maanaam ñaari way dencante yi mën a continuer maanaam ci seen maanaam diggante di continuer ba àjjana waaw ñaari jullit ñi dencante continuer noonu ba àjjana xam nga loolu mooy jubluwaay bi waaye nag bu fekkee ne maanaam ñoom ñaari ñiñ maye nga xam ne maanaam ñoom ñoo seq diggante bi ñoom ñaar nawlonte wuñ boobaa loolu du yomb maanaam bu fekkee ne kii dafa am lool kii dafa ñàkk lool ki am lool dana wan kii ne ko dama am kii dana wan ki ñàkk ne ko man kat dama am dana doxee ak moom noonu te loolu bu yàggee mën naa yàq diggante bi comme que loolu mën naa yàq diggante bi nag ngir mottali ak sàmm la nga xam ne moo taxoon a jug dëgg-dëgg moo tax ñu ne léegi kon loolu nañ ko daal di maanaam yoonal mu nekk ab saatu boo xamante ni maanaam waajur bi daf ko war a bàyyi xel bu baax a baax ki nga xam ne dafa yilif doomam ji jigéen yoo xam ne gone la bu koy mayee na bàyyi xel ba xam ki mu koy may ab nawleem la ci diine maanaam bu mu jël koo xamante ni jigéen gu baax la dem di ko may koo xam ne ab kàccoor la wala muy jël ko yu mel noonu daal koo xamante ni maanaam ku am xaalis la dem di ko may koo xamante ni ku amul xaalis la wala yu mel noonu daal comme noonu ko borom xam ne di waxee ci téere fiq yi loolu defe naa leer na waaw bu dee ci li nga xamante ni mooy même ba ci almaqasidul maanaam alxaajiya al imam Shatibi indil na ko ay misaal lu mel ne tey maanaam teggin maanaam yi ñu sopp ci laab teggin aadabu tahara teggin bukk maanaam jëmmi laab kooku moom maqsad taxsini la maanaam tuxaq maqasid taxsiniya waaye jëmmi li nga xamante ni mooy aadaab yi nag kooku tukammilu al maqasid at taxsiniya defe naa loolu leer na incha allah kon dañuy yem foofu ba beneen yoon rek incha allahu taala
bunt bi li tax ñu ciy jël lu yem mooy dañuy bëgg rek ki koy diglu man ko bàyyi xel bu baax a baax ndax bunt la boo xamante ni bu am solo la waaye nag dafa xaw a xóot tuuti